50 000 nga ne carte mémoire boo déglu alxuraan nga si bëgg a jël xam naa sa carte mémoire war naa de. xam naa ne xanaa 3000 giga lay doon. loolu kay dina ko am. asalaamaaleykum mbokk yi yaakaar yàlla rek moo wóor keroog bi ma ñëwee ci daara ji nga xam ni seenu gis neexul ñu wax ma li koy defar mu xaw a bari ci man lool ma daal ni lii de moom bari na lool waaye nag naa tàmbali rek te yaakaar ci yàlla ma jël la ma am yóbbu ko ci benn kenkaayéer yi moom tamit muy ku baax ku ragal yàlla lu ma fa jël rek su ma noppee di ko remboursé nga xam ni keroog bi may dugal vidéo bi sax dama ni yàlla maa ngi lay ñaan ñi nga xam ne namm nga ci ñoom ak texe yàlla nga namm seen xol ba ñu barkeelu ci liggéey bi ba mën a am waaye mbokk yi ñenn ñi di ma xalaatal ni ma est-ce que doo ko traduire ci arabe ngir arabe yi mën cee jot ba mën leen a jàppale man leen déedéet lu ma mës a song rek sénégalais yi ñoo may songale bàyyi leen rek ma def ko ci langue wolof yàlla di def tey ñi ngi ci 13 550 000 yu teg xaalis yi ngeen may jox nag amaana bu rëy la boo xam ni teg ngeen ko sama loos waaye incha allahu rabbi yàlla rek mooy seede lépp luñ ciy jëf incha allah maa ngi sàkkuwaat ci mbokk yëpp ku gis vidéo bi rek nga partagé waat ko ba mu yeggaat fépp fi nga xam ni demoon na fa ba ñëpp xam ni lañ dugaloon seen xaalis yegsi na ci liggéey bi macha allah maa ngi jégalu baax tamit ñëpp ñi nga xam ni bëggoon nañoo barkeelu waaye dañoo fekk numéro plafonné wu képp koo xam ne am nga yéene barkeelu ci liggéey bu sell bi amal yéene jaamu ci yàlla rek te nga jël sa wërsëg nga def ko ci numéro bii ma lay bëgg a jox 78 145 69 53 tur bi ci nekk mooy Touba Mbacke Gueye am na Wave am na Orange Money wala nga jël beneen numéro bi bu fekkee boobu dafa plafonné mooy 78 150 94 61 tur bi ci nekk mooy Serigne Saliou Diop maa ngi sàkku ci ñëpp nag ñu partagé waat vidéo bi ba mu yegg fépp ci Sénégal waaye diglu leen njàng mu neex mii Serigne Omar di ñu jàngal ak Serigne Ousmane diglu leen mbokk yi. dafa am sénégalais yoo xam ne ci yow ci boppam lañ bëgg a barkeelu moo tax maa bëgg a yëkkat tey 1 million yoo xam ni loolu moom yow da nga koy barkeeloo ci kër gi nga xam ne moom sa xaalis la boo xam ne sénégalais ñoo la ko jox nga barkeeloo muy 1 million yi léegi yeneen 500 000 yi moom da ngay fexe moom ba waajur Ousmane bu jigéen mu daal ciy jot incha allah soobee am léegi kon li ñuy def day toll ci 12 millions 500 léegi 50 000 yi xam naa ne moom da nga koy jox sëñ Ousmane moom mu barkeeloo sëñ Ousmane sànq nee nga ma amoo xaalis 50 000 ñu am nga xaalis tey am nga xaalis tey nga xam dañ koy barkeeloo wala dañ koy bàyyi ci kenkaayéer bi bu ko defee bu ñuy fournir liggéey bi fu mu toll nga xam ne bu demee ba jeexee ñu xool bu Sénégalais yi barkeelu waatee ñu defaat ko ba keroog liggéey bi demat incha allah di am kontaan nag di leen sant koo xamante ne am na tàmbali waaye am fu mu yem ñaan borom bi subhaanahu wa taala yokku leen jàmm yokku leen yërmande yokku leen barke borom bi subhaanahu wa taala gis na lépp te suñu borom moo ne qul imalu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun jëf leen borom bi subhaanahu wa taala gis na leen jullit ñi gis nañ leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na leen dina leen gis incha allahu rabbi kon ñu ngi leen di أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد فما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود. بارك الله. سيما بارك الله. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب عليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار
ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم صدق الله العظيم. ما شاء الله lii nag dafay dëggal wax yàlla ji mu waxoon ni fa innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. loolu mooy wax yàlla ja subhanahu wa ta'ala. yéen nag yàlla def na ni mosu leen a xool lu aram tey seen làmmiñ yi alxuraan lay wax ñaanal leen ma Sénégal yi nga xam ni barkeelu nañ ci liggéey ba mu yegg fii te yàlla rek tax. yal na borom bi subhaanahu wa taala yokku leen barke. yokku leen am yokku leen wér yokku leen man. li nga xamante ne tamit sumb nañ ko yal na borom bi subhaanahu wa taala may leen nuñ ko mottalee si jàmm. bi haqqi asmaa'il husna wa sifaatil fudla. jërëjëf macha allah.